bisub xasaayid yi laa fas yéene way ko fi tey Seex Muntaxa ñu digal bisub xasiida yi ciy bisub xasaayid yi laa fas yéene way ko fi tey Seex Muntaxa ñu digal bisub xasiida yi ciy bisub xasaayid yi laa fas yéene way ko fi tey Seex Muntaxa ñu digal bisub xasiida yi ciy kon nag murid yi ndigal jóg naati nan takkuwaat tafarluwaat waajalaat bisub xasiida yi ciy kon nag murid yi ndigal jóg naati nan takkuwaat tafarluwaat waajalaat bisub xasiida yi ciy Seex Muntaxa moo ko woote jox na ñépp ndigal àllarba 11 août yamook bisub xasiida yi ciy Seex Muntaxa moo ko woote jox na ñépp ndigal àllarba 11 août yamook bisub xasiida yi ciy nan leen ko waajal lu waay jàppoon na bàyyi ko waajal ndigal lee ñu war bisub xasiida yi ciy nan leen ko waajal lu waay jàppoon na bàyyi ko waajal ndigal lee ñu war bisub xasiida yi ciy Seex Muntaxa lim ñu sant nan ci farlu bu baax bu kenn des ci ginnaawu bisub xasiida yi ciy woolu na Seex Amsatu waa Hizbut Tarqiyyah jox leen ndigal lee ko ñor bisub xasiida yi ciy woolu na Seex Amsatu waa Hizbut Tarqiyyah jox leen ndigal lee ko ñor bisub xasiida yi ciy Seex Muntaxa lu ko ñor ñun ñépp rek nanu ñor te bis bi day lu ko ñor bisub xasiida yi ciy Seex Muntaxa lu ko ñor ñun ñépp rek nanu ñor te bis bi day lu ko ñor bisub xasiida yi ciy